الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci lu jamono xam lool mu mel ni ab laaj ba mooy ndax nii ñuy wane nit di ko xamle di ko xamale ak moroomi jaamam ji ndax doy na ca rek diw doomi diw la ndax doy na waaw walla déet ndax doomi diw ci kafaa la bokk ci compétence la bokk ndax doon doomi diw ci compétence la bokk waaw walla déet compétence mooy loo xam ne nit kee ko jéem ci dundam ba mënal ko boppam. déedéet mooy jiitu waaw ndax buy nit dugg ci lislaam danaan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an laa ilaha maa ngi seedal ñépp ne yàlla amul day jëkk a dàq illa allah door a saxal loola bu ñu ca bëggee tontu lu leer dañuy dem ci alquran seeti ko fa te ab jullit sañ naa weddi ku nekk weddi lu ne ba mu des alquran ci li muy fas pas-pasu diinam dëgër ca lay bokk. mën naa am nag mu ne na ko kooko waxeek na ma ko déggee du benn loolu kenn mënu ko bañal kenn ndax des na bokk ak nit lenn ndab di ko jëfandikoo kenn jekki-jekki bàyyi ñu ne ko lu tax mu ne kaani gee tax am koo xam ne kaani googee koo koy jàmbat ba jóg moo ko ca bàyyi am koo xam ne bu kenn waxutoon du ko yëg. yàlla ma bind nit ñi ñuy wuute doonte lenn ndab liñ sukk sax tamit lenn ñépp xamandoo koo ne lii ñu lekk nu mu tudd mën na la ko wax waaye lañ cay yëg bokkut la muy saf ci seen gémmiñ bokkut. kon lu nekk ab jullit mën na ca teg baaraam bëgg koo tuxal ba mu des alxuraan bu fekkee pas-pasam dëgër na su ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk luy wane ne diw mooy doomi diw kepp desu ko limale ci compétence xanaa boog moom mu am doom ëllëg ñu xool ba xam ay doomam lañ mel. suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk suñu borom di wax ne ku ñuy wax Luqmaan ku xereñoon la ba xereñ nga feeñ ci aw làmmiñam lu mu mas a wax téere lay doon ba alxuraan yi nit nett li ay waxam te du bu yónent li gën a siiw mooy du ab yónent kon ku yàlla mayoon la waaye alxuraan bi mu ngi nett li Luqmaan ci boppam la ñuy tudd waaye tudd ñu doomam nu mu tudd doomi Luqmaan nu mu tudd fesut ci alxuraan bu fekkee mi ngi ci it ñu bari seetlooguñ ko ci. nee na Luqmaan ba mu amee doom yàlla may ko am nañu ñaan yàlla doom ba tey dogalu ko ci ñoom ndax fekkoon na mu sotti kon koo xam ne du mas a am doom yàlla noppi na ca kon ku ko am bu doom je xëy na léegi buñ ko bëggee xamale ak nit ña nañ seet la nga xam ne moom moo ko jéemal boppam di ca góorgóorlu ñu joxañ ko nit ñi waaye doomi diw la kese doyul. ba muy wax ak doomam te alxuraan nett lañu ko lam ko jëkk a jàngal alxuraan daf doon waar doomam waar googee mu ko doon waar bu fekkee ci penc ma la ko doon waaree ku mu neex mën ngaa jël ku am ay atamit ba mën a jur doomit ba mën la jur la bëgg a wax ku am at ya Luqmaan am ba tolloog doomam it bu ne yaa bu nay génnewu ci kenn lam ko jëkk jàngal mooy tawxiid laa tushrik billah
néewul daf doon yedd doomam néewul daf ko doon laabire waaye daf ko doon waar la wax wa huwa ya'izu bul wutal yàlla mukk kenn koo koy dendaleel ba faw ndax loolu kat ak tooñ la inna shirka la zulmun azim te a zulmu zulumatun yawma alqiyaama tooñ ay lëndëm lay indil nit ëllëg fa nit di soxlaa ak leer yàlla na nu ci yàlla musal kon waajur yi am nañ yan bu diis ci jàngal seen doom tawxiid mën naa tax ñu ëllëg ñu di ko joxañ te fekk lañ koy joxañ ñi tax du doon kese diw moo ko jur rekk waaye feeñ na ci aayaat yooyu nu nit war a fonke waajuram cër bu waajur am ci doomam bu mu ko war a jox cër ba fa yàlla joxañ waajur mu am ko ci doomam mooy bu mel ne bi Luqmaan am jëkk ko jàngal tawxiid ñaareel ba mu jàngal ko nu ñuy jaamoo yàlla yaa bunay aqimi salaata wa amur bil maarufi wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak mooy boo xamee ne yàlla képp mooy ki ñu war a jaamu da ngay dégg ñu ne la ilaha illallah amul benn buur bu ñu war a jaamu buur du ku ñuy jaamu yàlla la ñuy wax yàlla du amul jën yàlla du ñu war a jaamu su pas-pas ba dëgëree daa war a feeñ ci cër yi nee na ko fu la waxtu julli fekk loolu daa mel ni ñun ñi da ko doon wax boo xamee ne jot na rek bul nekk kenn boo amee waajtaay jógal soo amul waajtaay demee la waa ji te xam ne yow mii ñu ko sant yaa ngi ñu ko santoon ba ci sa waajur wii ginnaaw mag nga yéen ca yam kepp waaye it jàngal na ko ca ne boo sëlmalee ba war a dem jëflante jéeg nit ñi it na nga ci sédd yàlla cër ndax amut lu rëy ba ñëpp di ko séen lu yàlla xamut tam toll fam tàmbaleeg fam yam ak la na ca biir amut lu tuuti ba nit ñi mënuñ koo gis nga xam dañ koy wanante boroom gis yu neex yee ko mën a gis te fekk yàlla xamu ko woon bu yàgg ne dana fa mas a nekk kon boog looy jëflanteeg nit ñi na nga ca bàyyi xel yàlla yaa bunay innaha in taku mithqaalu xabatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ard yati biha allah inna allaha latifun xabir lu tax mu mat a bàyyi xel ëllëg si biir ëllëg nga ñëw jóge na fa mu jógee di ñëw te du dëpp te bu ëllëgee da day taaj ña ngi ko séqaloo nee na ko soo amee tawxiid di jaamu yàlla sa jëflanteeg nit ñi rafet ba ñu wóolu la ba loo bëgg am ko am kóoluteeg nit ñi it ba yàlla dimbale la ñaag bu mu ñaagagut ñu bari bul yëkkati ay wagg defe ne yoway kii walla kaa doo kenn agun wala tamshi fi l ardi marahan innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula ndax munoo diis a diis ba jóggi suuf muy pëtax di dem munoo njool ba ñu naan kii moo la làq doj wale ndax gudd ak rëy déedéet as njaamus yàlla nga fooy dox ak loo mën a am na nga bàyyi wale xel na njaamus yàlla nga bokk yi ma wax gun mu ñu jàngale tawxiid nga dégg ko fas ko di ko jëfe ci say cër ba bu waxtu jotee moo xam koor gi ñu génn la wala julli gi ñuy def si ne wala liggéey ba war a génn asaka wala aj màkk jot nga mën a aj loolu lépp mën nañ laa joxoñ yoon wa waaye mën ngaa bañ a dem waaye lañuy joxañ naan doomi diw la xool leen ko lañ ca bëgg a joxañ bu fekkee ni aw déggin demee la mooy dañoo bëgg a wax ne bu mu leen jaaxal
waaye kay war leen mën a jaaxal ndax am na doomi diw yu mel yu mbokk jur te fekk meluñ na kooka. nee na ko it bul nekk sa biir kër moom leeraloon nañ ko rek na doonut ne ñeenti borne yi rekk la waaye ku nangu ni ci sa kër la bokk ci sa kër la bokk. nee na ko sooy wax ak ñoom na nga wàcce sa kàddu bañ mën a dégganteeg yow waaye bu leen yuuxu ndax wax ca kaw am na ku ko mane koo xam ne kii safut kenn su koy wax ñépp na lu xew ndax la muy ànd lay tax. waxdud min sawtik waqsid fi mashika waxdud min sawtika inna ankara al aswaati la sawtul xamir. kon ay melukaan a ngi noonu yoo xam ne ku na mel fekk waajuram moo ko joxoñ foofa def ci moom tawxiid jàngal ko nu ñu koy feeñale ci ay cër ba mel na waajuram mel su boobaa mën nañ ne kii kat bu mu leen jaaxal ndax doomi diwa ci ron diw la gimmee ci la màgge waaye waxuñ njureel ga kepp njureel ga moom kooku doonu ca dara. am na sax ñoo xam ne ñu ngi leen koy seereel te fekk maara déem si dañ leen di xas. am na ñu mag ñuy tudd ci réew mi yépp naan te xam ne doomi diw la doomi diw lañ joxañ doomi diw lañ tooñ dañaa xamu ne doomi diw la xanaa su boobaa rek ña ngi koy xas ndax lañ bëgg jàngale foofu moom baayam def na ci moom li mu war a def lépp mu nangu ko jëfe ko waaye moom gisaguñ lu mu def ci ay doomam kon léegi dañ ko fi teg di yéem baayam waaye yéemaguñ ko moom ndax ay doomam meluñ naan ñoo doomi ñëpp a yam yàlla nañu yàlla musal ci loolu. kon bu ma ko tënkee mooy doomi diw du présentation dara bokkut ci kafaat yi bokkut ci compétence yi xanaa ku am baay bu mel ne Luqmaan teel a jàngal doomam tawxiid teel koo jàngal jaamu yàlla teel koo jàngal nu ñuy def leen teeg nit ñi ak waa këram te bokk yi kooku mooy wax ne suy wax këram day yuuxu ba kenn ku ne di pat pati su ne yulub ci kër gi ñu ne le vieux est là is here ñu joxante ay password ñëpp ne pat bu génnee mooy dàq kaf mooy dàq ree mooy ëppal njëriñ waa mbedd mi loolu la alxuraan di tere waaye su fekkee jur na doomam jàngal ko tawxiid jàngal ko nu ñuy jëfee tawxiid ci ay cër ak nu ñu koy jëflanteeg nit su boobaa suñ ko yéem naan kii ku mu ñu ne kii doomi diwa su boobaa dañoo jàpp diw ngir moom mi lañ gis ndax gisuñu diw ci jëflanteem lañ xamee ne waaw warut a jaaxal kenn ndax mooy doomi diw waaye ñëpp war nañoo moytu su di woon ak diw mi la jur lëf dana xew loolu nag bokk yaatu na ci suñu jamono am nañu bu leen diw xasee ba jur te jur ga doonuñ ca dara doonuñ ca lenn noonu lañ ko fi fekke te amul kenn koo xam ne kenn juru ko koo gis rek am na ku ko jur waaye ñaare buñ koy joxañ rek ñaar yooyu lay doon jëflanteeg moom sa xol sedd guy ca diina ja ca pas-pas ba ca lewet ga ak yéene ju rafet ja nga ne waaw kii ku mu doon ñu ne la doomi diw la nga ne waaw kay kii kay doomi diw la war a doon la mën a doon la war a doon moom la mën a doon moom la war a doon nag mu ëpp maanaa moom la war a doon mu ëpp maanaa fuuf waaye nag jëflanteeg nit ki ba téyante ay mbubb am nit ñëw taxaw na la xanaa xamoo kii nga ne ku mu doon mu ne xanaa xamoo ne doomi diwa mu ne rus naa ko ndax diw kooku nag bokk yi ñoom moom mii ak diw moomee kenn ku ci nekk am na lu ñu ko joxañe ndax diw moomee ko jur ba tax ñu bàyyi ko su defoon na Luqmaan ci ak njabootam du àgg fii waaye bu ñu ko jëfee ci doom yàq ko it joxañ ko na boppam joxoñaaña la way juróom moo ko fi indi te jaarale ko ci yoonu mu wàcc ko moo tax daa am
ci warab yu xumb yi fi ñuy duggee wato koo xam ne daa téye mag mu weex tàll ak ba jaaw téye ko téye wu kenn mënut a dindi ndax dëgër di ko wax lu ñagas ñu ne ko xanaa xamoo kii xanaa gisoo ni mu toll ci ay at xanaa gisoo ba jaaw bi mën a séquma ak ba jaaw bi séquma ak at yi jikko ji laa séq kon boog képp ku ñuy waxati naan doomi diw la nañ xool ba xam baayam mook Luqmaan ku ci man ci njabootam indi ko ci àdduna wan ko aw yoon kem kattanam su ca jaaree ba jëflanteeg nit jëflante ba rafet mu ne kii ku mu ñu ne ko kii doomi diw mu ne noonu la war a mel de du ko jaaxal ndax diw na meloon yàbbi na ko ci njabootam waaye su koo ko fexee bañ joxoñ ko it ci ne ko rab téye ñu ne xanaa xamoo doomi diw mu bàyyi ko ndax diw ñoom la ñépp lañ joxoñ nañ ko moom mi ñu téye woon te bàyyi ko ndax nee nañ diw moom mii waajuram ba ñu rusee ko waajuram boo ko juróom moom def na ci li mu war a def te yàqu ko waaye man ma defu ci ay doomam dara moom yàlla na yàlla musal ci loolu kon boog toll nañ ci jamono joo xam ne la doon dëgg dañ koo wëlbati du mën a wëlbati ko waaye ñu ngi ciy jéem luñ man ngir mu doon leneen la koy rax nag mooy lu nekk ñu jaxase ko ca boole ko ca ba bëgg léegi su ñuy wane nit ki duñ ci wane lu dul diwa ko jur képp te diwa ko jur du compétence du kafaa du man-man du ay pexe suñ mag bi nga xam ne moom la nekk ci dëkkam yàlla mi ko fi andi am na fu mu ko jaarale ci ay maam ba tey ci waaye ba mu xamee li waajuram bëgg ci moom ba mu xam ko dane fas naa ko yéene sut ci lépp ci xam-xam fas yéene néew moo ko sut ndax loo wax ñu dolli ko waaye dama ne dane fas naa ko yéene sut ndax moo ko yor ba ma fekk ko fi dana ko yóbbu foo xam ne fii dana gën a yaatu fi mu ko yemale moom te duma ko yàq mu jàngal ko ci biir njàngale mi mu ko doon jàngal ci biir daaraam mu góor-góorlu ba taalif téere yi ñu jàng ci biir daara ji moom mu jàngale ko door fee jóge ba way juróom jàngale ko door fee jóge loolu lu néew la su fekkee mas naa am ci taarix itam koo xam ne kayit bi mu bindal université ba mu doon jàngee wane ne daa war a am bi jëkk ci université ba ca toppaat mën nañ ko fa denc mu ne fa waaye di ko jàngale ci biir nekk ga mu nekk ci université ba loolu bareegul moo ne am na ci doomam yi koo xam ne kii daara la yoroon wane woon na samp bu mel noonu ndax ba mu jàngalee ña may jàngal ba war leen a ber bu ma ko tënkee lam leen mujj a wax mooy sama jaan wàcc na ci yéen jàngal naa leen wan naa leen jëfe naa ko seen kanam ngeen gis ko jàkk jaa ngi nii bu noddee ñu ñëpp koy déggandoo nañ fi daje bu kenn ñëw di ma wétli si di ma xëy seek gontu si ndax man kat def naa wét muy sama wéttal xàmmee ngeen faru ak tex loolu suñu sooy bu mag ma ko wax xàmmee ngeen tex ak faru ñu ne ko ah kañ tex mooy ji dugub ci am ceebu faru mooy ji ko ci nor bi ceebu mu fekk ko fa mooy leen yaar yooyu lu ci nit mën a def dugub féegi mi ngi taw ngay gis li ci ndox mi jariñ taw waaye su demee bañ dagg mbool ba jàpp bisu ngóob taw ak bañ a taw la gattax bi yemale bu tawee mu dee bu tawut mu dee lu ko waral lañ ko doon def loo def na ko muy génn pepp xam ngeen pepp moom luy wàllama fexe ba mataat aw jiwu moom kon boog tagg yu mënut a tàmbalee kese ci gub bi wala cere ji nga xam ne noppi na
waaye fepp ya cay wadd ñoom dañoo war a fex matal aw jiw mat sëkk jiw ba jariñ ñeneen. moo tax diw doomi diw kese la amul njariñ ginnaaw tudd naa borom dëkk bi tudd sëñ Fallilu Mbakke nee na woon doomi diw rakkal kese la rakkal lu mu bari bari diw koy gën a kawe ak njëg moom lañ gën a jëfandikoo it ndax rakkal ñi ngi koy jëfandikoo ba léegi di ko lekk waaye li diw mën a àndal rakkal lu ci bari rakkal mënut a ànd ak moom nag kon fexe ba di daf caa indi pexe daf caa indi fu ñuy jaar da ngay fexe ba doon diw rek ni diw da ngay fexe ba doon diw ni diw di nii nalaate ni diw di nii nalaate kon yàlla defal dëgg ak topp te musal ndaw jullit yëpp te ku ci jëmoon weneen yoon yàlla walbatiku na mu gën a rafete te sàmm ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon way ku si néew bañ a lajj te kenn ku ci nekk fexe ba doon ku sa wajur di damoo naan kee sama doom la waaye bañ a bokk ci ñi nga xam ne saa buñ ko nee saa bu seeni aw nit di ñëw buñ tuddee tur doom ja mu jóg taxaw ne lu mu doonati loolu dana dal ñun ñuy dund dana dal ñu fi bàyyi ko gént sax jër sa nett waaye dafa am solo léeg-léeg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ar-ru'ya saalihatu min rajulin saalih juz'un min 40 juz'an min an-nubuwwa gént goo xam ne nit ku baax moo ko gént buñ xaajee ak yonent wax yi ñeent fukki xaaj mën na caa doon benn daa am ko gént kilifa gu mag a mag nit ñi di ko nuyu mu jaay ci seeni sant di wax sant yu ñu xam ak yoo xam ne xamee su kooku yéemu ne kii daal xam na ñëpp rek ñu ne ko sa doomi bopp nuyu ko sa doomi bopp waaye dañ ko tudd koo xam ne sa njabootam la mu xam ko war na koo xam ndax moo ko jur ba mu ñëwee ba jox ko loxo ba mu ko joxee loxo it bàyyiwu ko xel ma ngay wéy di jàmmante ak ña ko des kon kooku ñàkkul lu mu def faalewu ko yàlla na leen musal ci loolu ñun ñi fi nekk daf ñuy dal seen ko tiit lu mu defati waaye ña nekk feneen it ëllëg a ngi ñëw yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li koy waral mooy doom danaan yaa ma jur mu ne ko man kay musuma laa jur ndax yoon ko tegoon da ko wàcc walla boog ñu nekk diw kee sa dooma doom ji jub xocc ñu ne ko kee da mooy sa baay mu ne kan ci ñu ne ko kële mu ne déedéet yaa yépp day am alxuraanul karim yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi ñaar yépp am yàlla na yàlla defal dégg ak topp te gën ñoo musal ci seytaane ki pakkam xew-xew jamono njaboot gaamu noonu kenn ku ci nekk na fexe ba bu ñu ko nee kële kum doon mu ne sama dooma fi may jeexale soxna soo xam ne ci yërmande ji ma tudd ci Luqmaan yàlla nett li ak i doomam na ku ne fexe nekkum Luqmaan soxna si daal ne ci biir néegam dégg bëre gone yi bëre ci wana wax léegi-léeg ñu yooxoor ak na diw daan na ko mu ne ponkal mii daan gone yi ca wana wi ku mu doon ñu ne ko diw dee mu ne diw man ñu ne ko sa doom mu ne muy ñogore ak sewaayam ponkal muy daan la ko tudde woon waaye bañ ko nee doomama daa daw fas yéene raw ci baatu ponkal mi mu jëfandikoo ndax da koy jàpp ku koy catu kon boog way jur amel na doomam àq ci jàngal ko tawxiid jàngal ko jëflanti waaye àqi doom ci wajur moo ca raw saxaab yi bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqqaas ba mu duggee ci lislaam yaayam da ko ne dootuma toog ci kër dootuma lekk dootuma naan lu dul nga génn ci lislaam mu tiit dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mooy aaya bi alxuraan di wax ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma
wa saahibhuma fi dunya maarufa wattabi' sabila man anaba ilay yonent bi ne ko lu mu la wax nangul ba mu des génn ci lislaam nag mu dem na yaayam kon léegi ni may def mooy ginnaaw doo toog ci ker damay def nii dox sa diggante ak naaj wi saa bu jant bi fenkee ba muy sox gannaaw yow mi ne ci biir kër gi doo lekk ak doo naan man waxaale wuñ ma mu ne loolu kay du ma ci fekk may ñàkk doom yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi